jëlal siitu bi jëlal dënn bi dënn sëñ bi dënn wasila bi oui sama wasila oui sama wasila ngi bëgg di sarap ndeem waaw ay yàlla lii bu mu jeex ay sëñ bi fii rek connexion bi jeexoon fii rek connexion bi te naan di teel a de écouteur la def pour bëkk néegi bañ a dégg écouteur gis nga écouteur oui sama ndey bëgguma leneen li feeñ écouteur la def pour bëkk néegi ñu bañ a déglu ñu dégluwaat. doo ñëw kat. sànq yéen a ngi dégg Marème Sy déglu leen fii s'il vous plaît ubbi leen seen nopp yi ma yee leen déglu leen fii. salaamaaleykum soxna Marème moom daal. baal leen ma arrière tuuti daa am lu mu leen bëgg leeralal s'il vous plaît déglu leen fii. wala kattal sa ndey nga arrêté ngoonee soxna Marème Sy dinaa la kat. bind leen si wet bi rek Marème Sy soxna Marème Sy jël leen big bind ci wet bi soxna Marème Sy bu ngoonee dinaa la katt ba dootoo santati si sant loo ma andi leen Aïda après ngeen bind Aïda mooy 2022 soxna Marème Sy 2024 ñaari yoon ngeen ne duñ ko wax bind leen. wala kattal sa ndey nga arrêté ngoonee soxna Marème Sy. waaw dinaa la katt ba dootoo sant si loo koy sant. loolu naam si rek. katt sa dijjoo ndey. katt sa dijjoo ndey. katt sa copparitu ndey. bu neex noo santati nga ne loo ma door laa bàyyi. digal ba ngoon xaaral ma nelaw tuuti ma nelaw tuuti. maa ngi xaarati ba ma saaga nit commentaire Kalibaay saaga baaxul sëñ bi ngi saaga ti fu sëriñ saaga Kalifan saaga nag ban réew la nu nekk yéen man maay ñaaw yaay Kalifan day saaga baaxul te jamono jooju yéen a ngi dem si seen sëriñ di ko sukkuraat di ko maral ay taatam ak tànkam ah sëriñ bi naan damay kat sa copperetu ndey man nu ma saaga noonu léegi nañu dem fii déglu leen rek s'il vous plaît on avance déglu. wala kattal sa ndey nga arrêté ngoonee soxna Marème Sy dinaa la katt ba dootoo sant si loo koy sant katt sa dijjoo ndey katt sa copparitu ndey bu neex noo santati nga ne loo ma door laa bàyyi digal ba ngoon xaaral ma nelaw tuuti balaa tàkku sa. te nee na pour mu bàyyi ko foog ñu ne ko noo santati mu ne loo ma doog laa bàyyi waaw kay amul problème léegi fii déglu leen asalaamaaleykum soxna Marème Sy déglul fii. salaamaaleykum soxna Marème moom daal na nga xam ni xam naa ne ku baax nga xam naa ni. léegi garaawul du bind ngeen à côté si déglul fii. waaw soxna Aïda doo ñëw katt ma ngeen bu ko kenn wax bind ngeen fee soxna Marème sa sii bi dina ñëw nekk loo déglul fii Aïda Dieng kaay katt ma Dieng Saala ak si saawande ñaari wute la atte leen dëgg yàlla dëgg la bëgg lii nit mënu ko défendre nit mënul défendre lii loo bëgg sëñ bi lii feeñ ne Kaliphone jërëjëf won nga ma nekk kii du sëriñ dinaa wuti ji sëriñ parce que man bu may wut sëriñ pour mu yóbbu ma ca kanamu yàlla la mais du lii laay wër borom dënn pitax bi bu génnee ci biti sol ay jàllaa ba ki ngan di saba ndoor bu nekkee si néeg bi def silettement bay def ay taatu neen waruma lii Kaliphone jërëjëf da ngeen ma waroon sant gërëm ma mais waru leen ma wax baat billahi yàlla dëgg la bëgg te li may wax ni yàlla moo tax may wax ñii di seetaan am xel xam nañ ne Kaliphone deful dara dañuy yeete déglu leen. xanaa doo ñëw kattan doo ubbi sa laf li ubbi sa xonqal bi ba mu sës nga ñëw dugal toog ci sama kooy bi riijal ma ko riiju neex ñappaaxu ma bu baax. waay sëñ bi bëgg na lu neex sëñ bi bëgg na lu neex sëñ bi bëgg nga lu neex nee na ko da ngay ubbi nga ubbi xonkal bi kat sa ndey kat sa ndey bëgg na lu neex billahi sëñ bi bëgg na lu neex waxul ubbi sa nopp yi ma tëf li fa yàlla nee na yonent bi nee na newul ubbil say bët ma wax la nit warul réer mais ubbil sa xonkal bi ma teg sama kooy bi nga toog nga rit ma lu neex ngeen ne duñ ko wax sëñ bee bëgg lu neex tas sa ndey waaw ñun booy yi sax xamuñu nii duñu waxee nii sunu booy yi
déglul. soxna Aida doo ñëw kat doo ubbi sa lëf li ubbil sa xonqal bi ba mu sës nga ñëw dugal toog ci sama kooy bi riijal ma ko riiju neex ñappaaxu ma bu baax. ñappaaxu jëlal ñappaaxu bi jël leen ñappaaxu bi. kay kattama soxna Aida Dieng sama Aida Dieng fële mu ne Marème Sy après ngeen ne 2022 la yéen kan ngeen yàpp yéen mën ngeen yàpp leen xool dinaa leen téegal ba ngeen xam ne téegal naa leen seen sëriñ ne Marème Sy dinaa la katt ba dootoo sant si sant loo ndaam siré fii mu ne soxna Aida Dieng kay katt ma kañ la soxna Aida Dieng ak soxna Marème Sy kii dëkk Ndar kii bëkk Touba au lieu ngeen wax seen waa ji dëgg man ngeen di ñëw naan Kaliphone moo tax ba ma yeewoo da ngeen gis dara lu nebi si man parce que yàlla man la àndal Baba Lamine Niass ah sëñ bi foog lu neex de man kon daanu nii lay defee waaw moins de 12 ans ay 18 ans kay kattama soxna Aida Dieng sama Aida yaa mën a kat yaa neex nooy kat yaa safla koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina ba. te soxna Aida Dieng bi jëkkëram taalibe sëñ bi la pour yéen ñi di wax comme góor la garaawul mais ki muy waxal nii dafa am jëkkër bu dee garaawul tamit bindal leen ma garaawul c'est ce qui est dommage ki muy waxal nii Aida Dieng dafa am jëkkër ji ngi tudd Mam Mor nekkoon Europe di taalibe sëñ bi mu ngi naan soxna Aida Dieng kay katt ma léegi dañ leen di tegal audio mu ngi naan sàcc baaxul sa rawatina nag ngay sàcc sa jabaru taalibe ngeen ne lii duñ ko wax pour yenn nit ñi nekk Europe bañati yónni seeni jabar yi ne demal nekk taalibe sëñ bi ngeen ne duñ ko wax pour ñu yenn ñi ngeen ne déedéet Kali bul wax lii noppil bu ma noppee lii danger la Ahmadou Khadim sa xonk yi ngay may fii bàyyi ma miit la rek garaawul quoi ok booy mer après nga toog ci kaw di ko mer quoi ok léegi kii nu mu tuddati bu dee yéen a ngi fii les modérateurs et tout yii di may ay kër yi xonk ak da nga leen di miite ñu toog ci kaw bala ñu dem seen yoon saagawuñ fi kenn xulawuñu amuñu jot li may def nii moo gën a neex saaga yéen ay saaga ngeen di def man seen yuuxu sëriñ daal leen di tegul seen daanub sëriñ waaw déglul fii léegi. kuy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. kuy sàcc boo feeñee mbaa dina baax comme seen sëriñ a ngi sàcc pourtant sàcc ceeb sax baaxul yàlla daf ko xaraamal sàcc ceeb rawatina seen sëriñ bi lu muy sàcc bajo la lay sàcc jinaxu bajo laa bi sii na jinaxu bajo di sàcc bajo ngeen ne duñ ko wax déglu leen fii reewu leen sax yéen. kuy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax kuy sàcc waaw da ngay ragal a feeñ moo tax mbaa dina baax. du baax. dem ba sa taalibe jekk naan hindi sama sëriñ dafa nopp sama soxna. dem ba sa taalibe naan ndeke sama sëriñ dafa doon nopp sama soxna ngeen ne lii buñ ko wax lii du danger si réew mi lii du musiba si réew mi lii du musiba si réew mi ngeen ne lii dañ ko noppi nañu suturaal lii. seen diggante ak seen borom lii dañu war a noppi seen diggante ak yàlla ngeen xool alxuraan jàkkaarloog borom bi xam ne ëllëg da ngeen di dee seen diggante ak seen borom lii dañ ko war a noppi lii du lu ñu war a dénoncer mu waxal ko boppam ne sa jëkkër bu yégee ni maa ngi lay doxaan dina ne sama sëriñ mu ngi doxaan sama taalibe sama jabar déglu leen ma noppi ngeen déglu. kuy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax kuy sàcc waaw da ngay ragal a feeñ moo tax mbaa dina baax dem ba sa taalibe jekk naan hindi sama sëriñ dafa nopp sama soxna dafa nobbanteeg sama soxna
loolu laa ilaha illallah. moom xamoon na gravité bi yéen ñi di wax suturaal ko moom xamoon na gravité bi parce que nee na bés bu cóolee bés bu feeñee laa ilaha illallah moo tax yàlla weer ko ngeen ne duñu wax gravité bi xamoon na ko déglu leen. loolu laa ilaha illallah. ni ma xam naa ne sama bés nga gën a bëgg ci bésam bi toll instant bi soo mën na ko dëgg-dëgg koo gën a bëgg. boo ma noboon koo gën a bëgg jabaru jàmbur yow ngay sëriñ nga ne maag sa jëkkër kan nga gën a bëgg nga ne sëriñ ka lii sëriñ la te du ñu waxante sunu aqulaay taalaa lii sëriñ la lii sëriñ la lii ngeen ne duñ ko dénoncé nañ dem. kay ma gàtt la sama ayda kay ma gàtt la ba nga xar. kay ma gàtt la ba nga xar jàmm xar jàmm xar mel na ni ewaay sàmb ba nga xar kii bonut xar yàlla baax na xar kay ma gàtt la sama ayda kay ma gàtt la ba nga xar. li ma la waxoon yow xam nga ni moom bu sëñ Mor ñëwee loolu du mën a continuer. déglu leen fii xam nga sëñ Mor bu ñëwee loolu du mën a continuer sëñ Mor mooy jëkkëru Aïda sëñ Mor mu ngi Europe di rey boppam si sedd bi lu mu am yónnee ne Aïda weer bi bu deewee joxal ma lii sama sëriñ ndax mu ngi dugal yàlla ak yonent bi si yow sant naa gërëm naa sama sëriñ parce que bu sëriñ bi dugaluloon yàlla ak yonent bi si yow mën na am nga seeti genre kalifan bi ndeke boobu sëriñ bi moo gën a garaaw kalifan ngeen lii buñ ko wax déglu leen moo koy xal boppam déglu leen. li ma la waxoon yow xam nga ni moom bu sëñ Mor ñëwee loolu du mën a continuer xam nga ni su boobaa moom xanaa nga may xool ngeen di siyaare si nga may xool sama xel di si dem. bu sëñ Mor ñëwee li ñuy def maak yow nii ma lay woon sama kooy nga may woon sa lëf du mën a continuer xanaa booy ñëw di ziyaare si ma lay xool di gis sa ween yi ngeen ne lii bu ko kenn wax ngeen ne lii bu ko kenn wax lii bu doon tubaab la mu xam traduction bi kii dootul génn kaso ngeen ne lii na nu noppi sa jëkkër bu ñëwee dootuñu mën a def luñ doon def dootuñu mën a def appel vidéo di kattante xanaa boo ànd ak sa sëriñ di ñëw di ziyaare may xool sa ween yi ngeen ne loolu bu ko kenn wax déglu leen fii. li ma la waxoon yow xam nga ni moom bu sëñ Mor ñëwee loolu du mën a continuer xam nga ni su boobaa moom xanaa nga may xool ngeen di siyaare si nga may xool sama xel di si dem ma lay xool sama xel di si dem rek doy na boobaa kay sama numéro sax danga koy supprimer sa téléphone ndax moo gën a wóor xam naa ni noom naa sa lëf li lool waaye yow xam naa ni noom nga sama koy bi xam naa ni fi mu toll moom leer na ni ma moom bëggoon nga sama koy bi di la kat leer na ni ma bëggoon nga ngay tëdd may koddal ba mu sës ma di ko raay sa coppareet bi ba ngay yuuxu. sëriñ buy tudd ay coppareet ngeen bu kenn wax sëriñ bi mu ne damay jël sama koy bi di la ko raayal si sa coppareet bi ngeen bu kenn wax nañu noppi sëriñ bay wax nañu noppi sëriñ bi mooy wax noppi leen vous n'avez pas droit aux paroles parce que ay yàq bu tuuti lañu lii bu nu waxul si lii lan la ñu mën a waxati si société bi yéen ñii di def ay vidéo di attaquer Kaliphone lii nit mën na ko défendre si kaw suuf yàlla moo leen di duma ëllëg kurpañ la leen di dóor ne leen seen sëriñ bi ngeen yaakaaroon yéen ñeen ñëpp taxaw leen kar Kaliphone kaay yàlla woo ma taxaw ci wetam di leen mbéj benn par benn yéen ñi taxawoon fi naan sutura yàlla dafa bëgg ñu mel nii ñu leen di kalaate parce que dañuy tilimal diine gi dañuy saltel l'islam da ngeen ñu yaman da ngeen dañuy fontoo bu ñu waxul loolu leen wax. katt jigéen ju am jëkkër neex na katt jigéen ju am jëkkër neex na dagan jabaru jàmbur bu ngeen gis katt leen ko na dagan joxe naa ndigal
jabaru jàmbur bu ngeen gis léegi katt leen ko na dagan li mooy diine ki sëriñ bu taxaw ne katt jabaru jàmbur neex na de xanaa du ngeen toj du bonam Kaliphone ngeen di waxal léegi na dagan ku ngeen gis ci jabaru jàmbur jox naa leen ndigal katt leen